ñi nga xamné ñoo sekk liggéey bi il faut que ñu toog di échanger ci seen biir ku ci nekk di wax jafe-jafe yi nga xamné amna ko ci liggéeyam ñeneen ñi di wax succès yi nga xamné amna ñu ko ci seen liggéey bu ko defé ku ci nekk dina am lo mëna andil samaro jëlé ko comme xam-xam bo démé nga jëm ko jëfé lool motax tamit ñu ci bolé walé exposition bo nga xamné da fay wone seen xarala ci walu mew parce que tay bo démé fi ñu exposé man égguma fa mais en tout cas yi nga xamné daan na fa dem wax dëgg yalla daan na fa fekk ay produits yo nga xamné amuñu dara lu ñuy envier aux produits importés té it man tok na ak ay nit ño nga xamné ay tubaab yu dëgg Pointe Charente ci benn mini laiterie bu nekk fële ci Colombane dans la région de Fatick ba ñu mossé fromage bi nga xamné chèvre yi nekk ci dëkk bi ñoom ci seen méew lañu ko défaré daf ne boobu fromage bi moom li mu fi mos moo gën a neex seen fromage donc loolu dafay wone ni que ñun am nañu ay éleveurs ay transformateurs ay producteurs yoo nga xam ne ñu xarañ lañu ci wàllu liggéey bi loolu moo tax bu ñu wootee journée bi ñu def un atelier scientifique xool lan mooy jafe-jafewu éleveurs yi lan mooy jafe-jafewu transformateurs yi lan mooy jafe-jafewu filière laitière en général tënk ko bu ñu xëyee war koo restituer waat encore ci grande ci ouverture bi loolu wax dëgg yàlla ku xerañul mënuloo def lu demee gis nga première condition de succès pour man mooy la formation ñu ñu naan lu nit nekkul ndong du ca nekk sëriñ te formation dafa am solo parce que ñàkk formation lu nekk moo koy indi moo tax du ñu naan toujours ku xamul bul wax parce que boo waxee rek mu nga yàq loo nga xam ne nit ñi mën nañu toog fukki at pour réparer ko donc formation dafa am importance ci li nga xam ne ñi ngi koy def mais félicité aussi waa Progrès Lay dem naa fekki leen dëkk bu tudd Njambanuuta dans le Medina Yoro Fula je crois que Ibou Fall ma nga fa woon parce que moom liggéey bu rafet lay def aussi ci wàllu meew mi ci zone Kolda bi moom ak ñi mu àndal ñëpp nag ma boole ko tamit ñi leen di encadré que ça soit ba AFS ABSF muy waa Gune muy la société d' intervention bi fa nekk Sonefitex la Sonefitex ay association yu tudd Bamtare ak yëpp vraiment ñu ngi rafetlu bu baax jàppale bi ñu leen jàppale mais liy tax ma gën a félicité Progrès Lay mooy énergie moo ko taxoon a jóg maanaam may nit ñi loo nga xam ne dinañ ci mën a liggéey pour mën a conserver le lait pour mu bañ a yàqu ci seen loxo en attendant que mu am ñoo nga xam ne duñu koy gis mais loolu dem na ba indi beneen développement ci biir dëkk ba parce que waa dëkk ba ña nga am source d' énergie boo nga xam ne tey non seulement école yi poste de santé yi infrastructure communauté ka fa nekk yëpp mun nañu alimenté wu en énergie foofu mais am nañu sax beneen pourcentage bi gën a mag mi ngi war a dem ci famille loolu c' est extrêmement important keroog bi may fay jóge dafa fekk juste ci bis passé lampe yi tàkk mais maa ngi romb ay xale ci suufu lampadaire ki yi fa nekk solaire yi ñu jàng seen ay leçon kon cela signifie que dans le domaine de l' éducation comme dans le domaine de la santé énergie am na un plus boo nga xam ne mun na ko indi te xëy na yooyu yëpp ay impact nouveau la yoo nga xam ne xëy na du ñuy def mbir mi xalaatoon nañu ko sax naan mais gën na en tout cas bi ñu ko gisee sur le terrain gën nañoo yokkal am nañu bari tamit ñoo nga xam ne wax nañu fi gis nga culture fourragère 2012 ba ñu ma nomee ba suñu jonn yàlla tey amul benn bis bu may toog ak ay éleveurs te du ma leen ko wax am na ñu ma gëmoon am na ñu ma gëmul woon semaine dernière yi dañoo dem dans le département de Linguère dem nañu ba commune Tesekere mais bi ñu ak dem Doli benn éleveur boo nga xam ne moom vraiment kilifa la woon dirigeant politique la woon daf ma ne woon carrément amite à l' assemblée commission technique commission finance plénière li ngay wax du jëm kër affaire culture fourragère bay ñax boo dikkee fekk ay éleveur nga leen koy wax dafa mel na daanaka yaa ngi leen di tooñ daal mais moom ci boppam moo ñëwal boppam gis li waa FAO liggéey ci champ école bi nga xam ne def nañu ko foofu mu taxaw ne moom dafay def témoignage parce que lii moom daf ko doon bañ mais tey gis na ne lii moo mën a sauver élevage changement climatique bu njëkk bu ñu ko daan wax man dama ci daan wax booba nekkuma ministre élevage mais nit ñi du ñu la gëm du ñu naan lii ay wax rek la tubaab yi fi indi yooyu ak yu kenn xamul mais tey ku nekkee ñu koy vivre dans la zone sylvopastorale amul benn heure buy sonné
té duma am luma fukki éleveur yo nga xamné dinañu ma wo nan ma am nañu problème ñax likoy fajj nak moy bay ñax li ñen di wax ci wa ci PUDC fo def foral bu soobe yalla dinañu taxaw ba def fa au moins pépinière bu ko défé nit ñi man fay gëss kérok j'ai beaucoup apprécié aussi lo nga xamné benn femme c'est la présidente du Birfel bi nek à Bakéli vraiment mo tam ni production wam yoko parce que néna dawo rat mew suba dawo ko rat ngol parce que domi yé ko don nam domou jurgi mais néna légui da fay am ñaati litre lay am 6 litres le matin wala 3 litres le soir muy 6 litres de lait pour un producteur c'est important bo jaayé litre bi témé sama ay c'est 3000 francs Tu as mis le frein. Ce leadership da ka wara fexé ba sa ay membre nga duggal ko ci sen bir bop mais man manatuma no benn éleveur bu nan bay ñax kenn waru ci den ko wax ma def fuma def tok dina ngeen ko wax xawma dama ngeen ko wax ñu genn dem parce que amna ci goor go nga xamné a Louga bama ko waxé dafa genn carrément genn da ngay ñobé dem ci biti tok ma dik romb ko fa mëna ko wax xana da nga febar bi nga genn légui mu ni ma non da yow man jogé ba sama dëkk ba fi ma faata sama bop ñew nga nan ñu affaireu bay ñax mano ko suri bay ñax mom bu déré nak déwal yépp fu wax fo dajé man dina ko wax affaire bay ñax parce que bay ñax lu am solo la té mo la tam défé na gor gu ko sét actuellement je suis sûr que ma ngay bay ñax parce que mbir bi mom néxalu kenn